bulletin bi moy bulletin bu marron bi ben rek ci marron bi ngeen jël bi moy bu baax bi ngeen jël tek ko ci kaw jël yeneen ni tek ko ci suuf bo len demé ba ci urne bi ngeen jël six bulletin yi nga xamanteni ngeen jël bulletin bi ngeen def ko ci enveloppe mom kessé bu ko lenen rax ngeen jël enveloppe bi bu len ko collé ngeen jël enveloppe bi jël languette bi aw ko dugal mom rek jël yeneen six bulletin yi jël ko sanni ko ci mbalit bi fallu carrière ba ngeen ni rek dam ñaarel bi deuxième bolen voté pour commune bi ngeen ñeu delu ci nak jëlat ville de Dakar mom fils de bosu Abdoulaye Dissa kessé mo melni kon xam nga bolen jëlé ben 5 moy dess mais 5 yi da ngeen di jël rek tek leen ci gannaaw bolen démé ba ci urne bi ba ci mbagn gatch bi ngeen jël bi dugal ko ci enveloppe ndax jël enveloppe bi rek xaw ko kii noonu daal di jël yeneen yi ngeen sànni ko ci mbay bi